ginnaaw bi ma defee samay hachures ba pare cotation moom moo des pour def cotation damay ñëw fii ci calque mais sélectionner calque cotation moo nekk nii ma ñëw fii cotation automatique ma cliquer ma teg su ma zoomé fii su ma tegee fii automatiquement daf may jox la valeur de la cote ma cliquer ma déplacer cote bi comme fi ma ko bëgg ma cliquer waat même chose laay def fii damay cliquer ci trait bi mu jox ma valeur cote bi ma déplacer ko su fekkente ne ma bëgg côté diggante bii ak bii mun naa cliquer fii ñëw cliquer waat fii mu jox ma la valeur de la cote ma déplacer fi ma ko bëgg ma cliquer bu dee ci axe bi damay cliquer ci axe bi ñëw ba ci axe bi su ma tegee sama souris ci axe bi daf may jox la valeur ma mettre la valeur ici moo nekk ni 161 fii def naa erreur parce que valeur axe bi 136 la mën nañ ko rectifier à tout moment ma ñëw cliquer fii mu jox ma 50 ma teg souris bi fii cliquer mu jox ma 60 ma teg fii cliquer ñëw tegaat ci beneen trait bi automatiquement daf may jox la valeur 30 ma indi ko fii mu des raccord yi damay ñëw cliquer soit damay teg sama souris ma cliquer selon fi ma bëgg raccord bi nekk mu nekk 10 fii aussi damay teg sama souris cliquer raccord bi c'est égal à 20 mu nekk R20 donc cotation bi terminé naa ko lii daf may permettre ma am benn dessin organisé ak ay calculs yu différents ak ay couleurs yu différentes mais aussi daf may permettre heure bu ma demee ba soxlawuma lenn ci dessin bi mu mën ko dindi par exemple su ma demee ba soxlaatuma cotation ci dessin bi wala soxlaatuma hachure ci dessin bi damay ñëw ma cliquer ci liste déroulante bi ma fay hachure su ma fayee calque hachure bi dafay dañ nekkul ne dama kaa supprimer waaye dama kaa masquer su ma demaatee ba soxla ko damay cliquer fii ma taalaat calque bi mu indi hachure yi naka noonu aussi su ma demee ba soxlaatuma cotation wala cotation bi dafay encombrer sama dessin duma ko supprimer damay cliquer fii ma ñëw cotation ma fay ko su ma ko fayee day dindi bépp cotation bi ma defoon ci dessin bi su ma ko soxlawaatee ma cliquer ci liste déroulante calque yi activer cotation mu des maintenant calque texte damay ñëw fii ma cliquer calque texte ma ñëw texte ma ajouter benn texte bi may bind lii mooy taayu texte bi mën naa ko yóbbu ba 25 ma cliquer sur entrée après ma bindi sama texte bi nag dafay jël couleur calque bi propriété yi ma joxoon calque texte ak lépp li nga xamante ne préciser woon naa ko ci bi may defar calque texte bi donc lii moo nekkoon jàngale tey bi ci gestion de calque naka la ñuy def ba créer ko naka la ñuy def reproduire un dessin ci bu ñuy respecter calque yi ñu jox jërë ngeen jëf